Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99€ dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Jus de délicieuses saveurs fruitées. jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events bal bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen jaajëfal ni ñu koy defee rek saa su nekk fii nga xamante ne mooy Albourakh Events di promoteur bi le meilleur muy Baye Alé Ndiaye nee naa leen saa bu jugee rek réew mi yëngu ba tax na tey yëngalati na dëkk bi ci combat yoo xam ne amateurs yi moom la ñuy xaar combat yoo xam ne moom la amateurs yi bëgg waaye di leen fàttali gars yi garab yi ñëw na. ku ko bëgg da ngay wat 147 52 52 WhatsApp ñu waxtaanee ko ngóora la impuissance kum dab mën nañ koo faj mais ku ko judduwaale mënuñ koo faj tarkindaa bi ak ki nga xamante ne mooy gàkku ñaari xale yoo xamante ne macha allah dañoo nekk ci yoon buñ bëree mu neex bu ñu feccee mu neex waaye nag dafa am ci lu ñu jógee ñoom ñaar ñëpp lii xew nag ñoom ñoo ko xam ñoom ñaar lu tax ñu jëlante kenn xamul combat yërmande lay doon wala combat bi du yërmande. man damaa jóge si defet ba mu nekk yërmande. ci kan la yërmande bi fan la. si moom. waaw ci moom la kon yaa ca yegg ca nee na combat yërmande nga yërëm ma de. xaar leen ba ngeen nuyu bu leen tàmbali ndànk rek xaar leen maa ngi ñëw. ayca ma jël ma jox gàkku mu nuyoog suñu mbokk internet yi maa ngi lay nuyu teel ngeen di ndànk rek. waaw maa ngi lay fay di nuyu mbokk internet yi di nuyu àddina bi yëpp di nuyu Sénégal gi yëpp. di nuyu képp kuy bëggee gàkku di nuyu waa Guédiawaye waa Pikine waa Thiaroye waa Kër Massar waa Mbëbës xam nga képp kuy bëggee gàkku doy daal maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. ayca tarkida bu ñuul bi wala busura bi. ziar boo jëwee rek moom la day la ziar. maam nga jàpp yàlla julli seen gërëm sama ñaari waajur di ñaanal sama yaay fi mu tëdd gën nga fi mu jógee di ñaanal sama xarit Fallou Ndiaye yàlla suñu borom woyofal suuf seen kaw xarale àjjana si àjjana fi daw si. mais jaay la waa yaa dëgg yëpp tey dañoo am naqar démb muy suñu rakk Baye Sidy Laye mu wàññeeku ñu koy ñaanal fa mu jëm gën la ko fi mu jugee di jaale suma mag Salaam soxnaam Kura ak Bamba bu jàmm ko di ko jaale ñëpp daal waaw maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñoo bokkal ci côté papa ñoo bokkal ci côté yaay di nuyu sumay xarit fépp suma xarit nekk rek maa lay sant di la gërëm. ma ne ko combat yërmande la pareego mu fel sama gémmiñ nee na yow la. yërmande bi ci yow. léegi dama bëgg nga laajal ma ko ba xam sama kanam moom la ci gis yërmande. dégg nga nee na kanam moom la ci gis yërmande. xam nga combat yërmande day mel ne ñaar ñu jóge si ay tolof moom mii moo nekk si ay tolof. xam nga yow laa koy dindee si yow. si yow ci moom nga koy faxase. si moom mi lay dañee. xam nga kii ay reen la ma def sax bu ko xoolee kanam gi dafay reetaan ay reen la. ay reen moo tax kanam gi daa reetaan. waaw kanam gi dafa reetaan lu. waaw baax na ay reen laal def. jàppal loolu. mais looy ut si gàkku looy ut si. kan kii ndam laay wut ci moom te dama koy am incha allah ndam laay wut ci moom te dama koy am. bu laal la jógee. déggoo man fa laa jógee. waaw fa laa bu laal la jógee bu laal. man fa laa jógee fu mu jógee wax ko yow. fi mu jógee fa la duggaat di fi mu Guédiawaye la jógee si waaw si Guédiawaye la jógee kii par heure la ko daane.
bëre la ko daan. la ko daane. yow caat nan la daan. moo bëre ba daan boppam. kooku nag booy dafa ma daan dañ bëre mu daan ma. ku deful erreur kenn du la daan. làmb ku deful erreur kenn du la daan. mu neex la mun na xare la li ma am si yow dama koy jël si. force la lool. xamoo ko. defet nga gis waaw. yow defet rek nga mën a am si man. dama koy jël si. dëgg ma la wax ndam laa am si yow te dama koy jël si. amoo mënoo am si ndam man mënoo am ndam si man. lan moo tax mënu am ci yow. kii du xoolal du doole. du doole. man du jàmm li ma leen ameel bor bi si yow laa koy fayee. nga ne du lan. kii du doole du bëre du xeex du fit bi amul dara lu ma mën a lu mu mën a ñëw teg ko sama kanam. kon moom lan la am ci combat bi. amul si dara kii ñaax adversaire ak toog bañ a bëre rek xam nga boobu ba léegi ñi may dox ay combat yoo xam ne combat yi sottiwul xam nga kii dama koy jël rek këlamtu ko xam nga. xoolal gàkk booy yow neex nga de nga ay combat adversaire booy nga saf xorom de. booy man dama sa doom booy waxee dama lay këlamtu ko nii ak naa man la booy. man la ba mu nekk combat. mun neex la. mun naqari la man a yow combat dañuy bëri dama lay daan far fos. du combat dama lay këlamtu ko déggoo li ma la wax. du ma nawloo. déggoo li ma la wax yow dama la jël pour këlamtu ko la rek pour échauffé loo ñu jug taxaw. échauffement laa ko jëlee rek dama koy échauffé rek. maanaam nooy neex nga yow. waaw man nooy neex laa na jàpp loolu mais na laaj. kan lay laaj. bu demee écurie-am ñi ma war a laaj ñëpp ñi ma war a laaj ñëpp dañ naan duma daan la. kan lay laaj. bu demee écurie-am na laaj. kan lay laaj. kii ñi mu yaakaar di ànd ak moom ñu ne si ginnaaw dama leen a fetal daan leen. ay duma yu métti laa leen daan. kan laay dellu si ginnaaw ah. ñan ngay àndal yéen mbër ngay àndal kan ak kan waaw. limal dañoo bari de Youssou. dama ko duma daan. Thiat Daouda Fall. dama daan. ñooñu rek nga fa bëreel. ñooñu rek nga fa bëreel. Samba Lawbe. Samba Lawbe bëreewuñu. Fils de Balla kan ak kan nga bëreel. te boo xamul lu ma nekk fi do te yow ñëpp ñi si nekk ñëpp ba leen duma di leen daan yaa ngi indi yow. booy Asif yaa ngi fii nii. booy Youssou Thiat Daouda Fall nga fa bëreel. waaw. waa léegi waxal keneen. demal nga laaj boo demee nga laaj télévision mbër. ñan la bëreel foofu. boo demee nga laaj leen. déggoo ma la wax booy man amoo jom man nit du ma ko wax sama morom du ma ko wax amoo jom jour ji ma noq la ba nga duul yow man sama morom góor taxaw man naa ma amoo jom. déggoo ma la wax amoo jom. xam nga la moo tax man la amoo jom. amoo jom man nit du ma ko wax amoo jom da ngay wax sa bopp la nga wax say mbokk yow man sama morom taxaw amal yar non amal yar bul saaga. déggoo ma la wax amal yar li nga def ni maa la ko dàq fuuf. ma waxaatee ma waxal lu gën a pire loolu. non dama lay wax rek. man la boo ma ko waxee ma wax lu gën a pire loolu. taawal xam nga fii kër jàmbur la. loolu lay wax rek xam nga fii kër jàmbur la. sama morom du ma ko wax. yow xam nga yow da nga dugg géejewaay. xanaa demoo fa dara. dañ laa duma daan la nga taxaw fii naan ay la ma def demoo fa dara. da ngay fexe nga duma ma daan ma booy. loolu ngay fexe yow. yow dama lay fooyee. loolu ngay fexe nga duma ma daan ma. dama lay fooyee yow dama lay fooyee. damay fooyee. xam nga kii dafa réew. booy yaa mën a yàq sa tubay. booy yàq nga sa tubay ba mu fees yow. boo nee man nag may ñuus man. dama lay fooyee. ma yow booy da nga neex. ay ñuus di saaga di wax di dépassé di kii man ba léegi saagawu ma la. yaa fi nekk di wax di saaga di dépassé. li ma wax laa la maa tey léegi loo ci man après yar ma. combat dër bi. yar ma. dër bi laa ko tuddee dër bi. doo ma duma daan la. bon yow kii lii rek la fi lii rek la mën. lii rek la mën lii wax. wax lam ci combat. signature. waaw signature moom bi nga wax a wax ba ñëpp yaakaar ne yow yaa mën ñëpp mais bu arbitre sifflé bu arbitre sifflé rek ñu mettre en respect. barki maam Cheikh Fall wax ne kon man du ma góor. boo reculé wul ma ray la. da nga koy rey. dama koy ray kii. man góor gi may rey yaayam juddoogul. góor gi may rey ki ko war a jur sax juddoo ki war a jur yaayam juddoogul man. bii moom dër bi la combat bi dër bi la maas. non du dër bi de kii moom du man ak moom du dër bi quoi. ñàkk nii li ma ko wax ñàkk adversaire ñàkk combat boobu léegi ñi ngi dox samay combat ñi ngi laam-laamee samay combat boobu léegi dara sottiwu si non yow laay waxal yow Coly Faye mën naa taxaw ni benn mbër nga fi bëree muy bulaal nga fi bëree mbër moom mu tax ñuy wax mbër. ak Boy Dakar ak Pokola. man bulaal laa xam bulaal laay wax.
kii bu laal la mën a wax xoola non ba rek général bu Fass. déggoo ma la li ngay bañ far force dama la koy wax te li ngay bañ force dama la koy def muy lan xamoo ko jour yi ngay comprendre yow lan lay bañ. déggoo ma la li ngay bañ force dama la koy def muy lan da nga koy dégg da nga koy gis dama la koy wax muy lan xam na ko xam nga ko yow lan. ma laaj ko maanaam da nga koy duma da nga koy duma déggoo ma la wax kii li muy bañ force dama koy def da nga koy duma ak lu mu mën di doon rek da nga koy daal. lu mu laaj rek kii ndam la am si moom dama koy jëli far force te li muy bañ dama koy def nee na ndam la am ci yow te da koy jël. boo yemoon boo yemee Coly Faye moom Coly Faye moom xoola Coly Faye moom ku ne xam ne lii la mën li ma mën ak lu ma mënul yow signature moom mën nga ko yaa ngi bëri combat métti xamoo ko barki alxuraanu karim xam nga lan moo tax mu métti billahi wallahi tallahi maa ngi lay wax lu garaaw mais bàyyi woo ci xel bu ma métti la dangu naa xam nga lan moo tax métti non la moo tax mu métti. xam nga lan moo tax mu métti ñëpp dañuy xam ne kii maa ko mën ah yaay favori kon déjà. waaye yow kii mi ngi si ginnaaw estade ba nekkul si ginnaaw saako yi de si ginnaaw estade ba la nekk kii te laalee ko de. kii xam nga li tax combat bi di métti moom wax na dëgg de combat bi métti na ndax man kii ñëpp dañuy xam ne kii maa ko mën léegi si ban côté nga ma ne ci lépp wax si ban côté nga ma ne maa dàq bëre waaw maa la doole maa dàq xeex maa la gën a ñeme c'est sa xalaat waaye loolu moo am sa xalaat loolu nga wax yow loolu moo am waaw jour yi damay ñëw confirmer ko booy billahi wallahi taala doo pousse doo passe jour bi barki alxuraan sama le jour si bu arbitre bi sifflé booy déggoo sama naqar ci yow laa koy sippi yow barki alxuraan kay ne mer la fanaan. moom booy bi gàkku ki dafa mer. dafa mer nee na moom léegi xam nga la moo neex non génn mer la fanaanoo la wax non mer nga fanaanoo la wax waaw léegi mer boobu ngay woo mën a sibbi yaa wax da ngaa mer waaw yow déggoo ma man samay xarit rek samay soba samay am di jaam ak samay mbokk yëpp bori ma leen amee ci yow laa koy fayee ko waaw wër naa ay reen la ma def c'est Coly Faye man xoolal man combat bi xam nga moom dina si wax ba xotteeku te yàlla xam na ni li ma ko wax noonu bu arbitre sifflé le jour ji dama koy confirmer dama koy ñëw confirmer war na leen ni kii dama ko jël pour échauffé woo ko waaw garaaw léegi dama échauffé nangu nga. garaaw dama échauffé woo ma dégg nga ngir yàlla étiré woo ma dégg nga si Coly bu arbitre sifflé combat bi du yàgg sax na xam naa ne doo daw waaw man ak daw man sama yaay daa jur góor gi daw yow yow naa la dawal yow booy yow man naa la dawal yow Coly combat bi Coly bu bees sax. booy billahi wallahi talaahi boo demee boo ñibbee billahi dina la woo si ruq waxtaan ak yow ne la mbokkam yooyu ay barki mbokkam alquran ay mbokkam. burul ay mbokkam ak ku mënti doon muy soppee muy xaritam ku mënti doon billahi wallahi talaahi dina ko woo ne ko biir yooyu combat bi Coly Faye bu bees mooy ñëw wala. maanaam Coly ba woon mooy ñëw. maanaam man combat yi ma perte mu du ma see perte benn combat ñi ma daan ñëpp kenn mënu ma si lan moo tax nga perte ko. yàlla ak fugg. laa koy teg yàlla suñu borom laa koy lu nit mën di wax yàlla suñu borom laa koy teg waa bi Coly bu bees ngay indi wala. mais comme man dama la kii pël yow lan nga gis ni Coly bi nga gis ak Coly bi nga daan gis ban Coly la bu bees sax la. tontu sa bopp rek buñ daan ji si pàcc. maanaam yow maa ngi nii taxaw lu ni fang kenn du ko jeex lu ni fang kenn du ko jeex da ngaa nga dama nekk wala moo sport ko ba moo nekk déedéet yow daa nekk sport mu nii kon debo moo nekk léegi wala mu nekk suba nga xool waaw yokkaatal entraînement yi kon waaw naa ko def inshallah lu mu yokk doy. déedéet kii nee dafa nekk sport mu nii mën ko yokkaatal nii doy na. non non dinaa ko yokk waaw dinaa ko yokk dinaa yokk loolu daan dégg nga yow bu ñu nee rungum ñun moom rek yow bu ñu tasee rek bu ñu tasee da ngay découragé bu ma la xoolal bu ma la jàppee yow bu ma la jàppee waaw barki maam Serap Fall di yuxu na ju fu nga fagewul boo di nga day daal loxo day dal kii. barki alxuraan bi su ma telee kaw nga weddi am nga problème su ma telee kaw nga weddi gàkku am nga gën a problème. man laa bëgg ñu bëree nga mën a yow lan laa mën nga gën a man yow lan laa mën xamoo sa boobu yow lépp ba léegi déedéet yow yaay wax da nga ni man daa am lu may bañ ma ne la lan laay bañ waxoo léegi nga ni man li ngay gën a bañ laay ñëw ñu bëree moo tax wax ma lan laa gën a bañ xam nga laa bëgg daan la si fekk si nga mën daan la si moo tax man la li nga gën a mën laa bëgg ñu bëree ko si sa manin lan laa mëne xamoo li nga mën a sa manin rek. xamoo man xaw ma ko man sax xaw ma lu ma mëne kon dama nga xool sa bopp booy man xaw ma lu ma mëne lim jot a jàng si. maanaam yow li nga ah gën a laa bëgg ñu bëree lim jot a jàng si yow. man dooni man lan laa mën xeex nga mën a waaw bëgg nga ñëw ñu xeex bu dee bëri nga mën a nga ñëw ñu bëri mën a yow man lépp laa mëne lépp laa mëne Mansour problème jega de. woote. nañ mbasa mbasa maa ngi sant xam ne man dooni moom yii man dooni gàkku lii la mëne dooni tànk la mëne kenn mun laa natt. loxo la mëne dooni xeex la mëne benn affaire dafa am nag de lan laa mëne man wax c'est géej waaye benn affaire dafa am si ñoom nag Muy lan? maa ngi xel ñu ngi taxaw bi di signature man ak moom dama tam benn affaire ñoom problème yàq lañ am non ma lay wax rek géej waay ñoom dañoo fënax non non kii dugal médical kii jàmbaara dugal médical kii dugal médical mos am si làmb ji mais kon ñoom maanaam mosu ñoo bëri te xëy ñu dem hôpital heure bu mu bëree sama yàq sama faar sama tànk sama ndigg sama bopp
loolu léegi man damaa mës a def lool man waaw déedéet du wax yéen man ngay bëreel. yéen waa Guédiawaye si boppam problème mu yàq ngeen am. problème mu yàq après combat ngay comprendre yow. ayca wooteel comprendre maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ko kontaane parce que boobu léegi gars yi ñu ngi bëgg sama combat man moom adversaire ku ne jox nañ ma ku ne dox nañ sama combat dama koy sant di ko gërëm comme que moom yàlla suñu borom def na mu jël sama combat pour nangoo bëri man dama koy sant waaw dama koy sant bu baax di ko gërëm xaw ma nag waaw may sant sama mbokk yëpp man ma nekk fii di lim kii bàyyi kii Derki Ndaay ma leen woo si làmb ji làmb jaa ngi nii di woo waa Caare Géej di woo sumay xarit sumay soba sumay am di jàmm gën Lamsaar Sika Mbaaw Fass Mbaaw Bun fépp yëmbal Kër Massar fépp Petit Mbaaw Grand Mbaaw sax Mbaaw gi ma dëkk sax Mbaaw gi may yeewoo gi ma dëkk maa ngi woo ñëpp bàyyi ma kenn di woo waa Caare Géej surtout waa Caare Géej dañ ma topp si amal combat instant saa nga may ñëw rek di ma dugal sama téléphone mu ngi xar di woo sama fans yëpp sama gars yi nekk Espagne ma leen di bëgg damay wax gars yi dañu ubbi benn groupe pour immigré yi ne Espagne yëpp ñi nga xam ne ñoo dëkk Caare yi benn groupe WhatsApp lañ ibbi pour jàppale jeunesse mbëri Caare yi espoir Caare yi ñuy wax na si ñëpp ñëw jàpp waaw loolu initiative bu rafet la di ñaanal Brise de Mer yàlla suñu borom may ko ndam ku am combat Caare Géej muy jàmm nga Lamsaar képp ku am combat yaa ñuy ñaanal yàlla suñu borom may ndam mais nga mboor ñu lay ñaanal ndam waaw waaw maa ngi woo waa Guédiawaye gi yëpp di woo képp kuy bëggee Gackou 2 di woo sama turandoo Malick Gakou xam nga di woo Fara Ndaw di woo monsieur le maire Mamadou Gueye di woo adjoint maire di woo waa Guédiawaye yëpp 53 ASC yëpp maa ngi leen woo si combat bi di woo ñëpp ñi nga xam ne suñu amee combat dañ ciy teg loxo xam nga di woo ñëpp ñi nga xam ni waaw di woo Andaw Pape Mama Fall ñëpp ñi nga xam ne ay autorité lañ ay bonne volonté lañ dëkk Guédiawaye Ahmed Aïdara Aliou Sall Nene Tall xam nga Zal Touré moo ubbi sama xel sax ñi nga xam ne xel day fàttu xam nga rek di woo Baye di woo Aziz xam nga di woo ñi nga xam ne dëkk ñëpp ñi dëkk Guédiawaye ñëpp ñi nga xam ne dañ ñu jàppale maa ngi leen woo si combat bi Pape Mama Fall day sonn si ñun xam nga Omar Bass sama xarit di woo Lirou Diane damay woote nga ma pare noppil waa Caaroy Géej maa ngi woo waa Caaroy sama mbokk yi dëkk foofu waa Caaroy Géej non samay mbokk lañ man la ñuy supporté waaw maa leen woo waaw fu ma nga mën a dama lay daan te xamal ma pare waaw woote na mais waaw mais waaw garaawul lan laa gëj a laal yow ku ne mii kii nit la xaalis kii yow yaa war a gën a yow yaa gën a sonn ñëpp waaw waaw man da maa gis may jooju combat man damaa jooju combat man nam ma dara de ñax voilà dama am roi des arènes kan mooy roi des arènes dama am roi des arènes kuy roi des arènes bi am champion du monde nam ma dara busura bi waaw Siteu mooy roi des arènes yéen a ngi nax seen bopp de ki fan la jëlee roi des arènes bi kay roi beeg empereur bi lañ boole mi ngi Guédiawaye dama am roi des arènes ayca dama am champion du monde te ampleur dama koy foqati jël ko mu neex leen mu naqare leen ayca mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di jaajëfal di leen kontaane di leen wax ne que nii rek lañ koy defee saa su ne kaay leen ngeen photo taxaw leen merci Mansour jaa ngeen jëf kër koo xam ne mënoo fi tëdd noppalu ndax lu nekk ci jàmm. yow tàmm nga sa frère bi saa bu ñëwee ci kër gi rek coow li commencé maa ngi nii wàcc liggéey sonn xanaa nga may ma ndox sax ma naan. ndox li la la. ñamal jus bi set Kader moo fi indi xéwal bu bees. yéen tamit dee leen teel a wax nag yéen tamit. lii ndox. papa lii mooy jus wéeli dafa bees te neex. xaw ma nan nga def ba xamoo ko mais yaa ngi ci risque de. boo ci ñëw beneen bee tax affaire baa bëri coow bi. wéeli doo xam bu ci dàq. wéeli doyul ma dolli la. Jus Wéli, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée. Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events Gris Bordeaux le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag
ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral waaye mbokk yi alburax du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou Papa Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2 Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Pereira mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 dong ngeen ko mën a jëndee waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events.